De toutes les personnes arrêtées, Hervé pour un autre ñaxtu national Bougane Gueye Dany Daouda Djiguel. Bon malheureusement fii gën a neex ci waxtaan bi foofu nga ne nañ ko tënkee et c'était ça l'essentiel rajo bi tey. kon bon d'accord kon non kenn ku ne may naa la 3 minutes ci économie may la 3 minutes ci la manifestation de l'opposition. bon xam nga ni ma koy waxee ne. ndajewu tey bi yaakaar naa ne loolu sax moo war a nekk ci waxtaan bi. mooy fan la Sénégal jógee ba yegg ci fi ñu toll nii. de 1961 jours dañoo mës a gëmloo ni FMI. face ak lañ fi fekk. et tey mu nekk ñaari décision yoo xam ne dégg naa Ousmane Sonko wax na ko mooy benn. Macky Sall dañ ko war a toppee haute trahison. et bëgg-bëggu les Sénégalais wane nañ ko tey. mooy pourquoi ñu leb 4000 milliards. si ndodd les Sénégalais te xam ñu fa la xaalis bi jaar. et que les Sénégalais de 2026 jusqu'à 2028 bu ñu bëggee fay bor bi. 12 milliards war nañ ko génne. beneen bi mu nekk ci ay nit ñoo xam ne malgré bi ñu defee loolu ba tey. dañoo nekk di imposer les Sénégalais ne leen bor boobu amul. bi gën a pire. ñoom ñu war a raser les murs. mais ñoom ñooy continuer ci plan de redressement bi Sénégal bi leader bi teg. pour réew ma mën a dem ñooñu ñooy ut. benn message pour jéem au moins diaboliser loolu. et que tey Sénégal Ousmane waxul woon ak les politiciens yi FMI la doon waxal. Ousmane da doon wax ak les investisseurs. Ousmane da leen doon wax mooy réew mi. am na stable. da leen doon wax ne mooy ndaw ñi ànd nañoo ak man. mais aussi da leen doon wax ne mooy grand bond en avant bi nga xam ne Ousmane samp na ko dafay fas yéene dem. ñaara mënoon am te Ousmane expliqué na ko. loolu day tax les Sénégalais gën a ñëw accompagner ko. mooy fekk nañ fi difficulté yoo xam ne. bor boo xam ne ñaara mënoon am. mooy ñu gën cee demaat mu ëpp plus de 130%. loolu day weesu kàddu ya nga xam ne moom lañ doon wax mooy lu mënti xew ñu wax les Sénégalais dëgg. ñaar projet bi nga xam ne moom lañ doon jaay mooy souveraineté mooy moom suñu bopp. ñu génn ci ànd ak nasaraan ci li nga xam ne moom la ñu bëgg. tey nga gis ne dane naam day metti loolu ñuy naan ndox moo ñuy gënal que ñu ñuy jox xaalis boo xam ne day doon ci ay jafe-jafe ci ñun. mooy jamono gi nga xam ne teg na 400. teg na benn programme. di diaspora bond 450 milliards génne si. Ousmane expliqué lu am solo. te foofu nag la Sénégalais war a mën a comprendre. xam ne oui c'est possible. mooy li ni mel bu amoon. dañoo waroon wax ne réew mi dafay fayit. ñoom ñëw proposé ñu. ana nan la ñuy def ba génn si li ni mel. mooy boobaa jàppal ne njiit yi dañoo tële. mais tey les Sénégalais nañu xam leen. bu ñu demee ba Ousmane Sonko teg plan de redressement. bu ñu demee ba Ousmane Sonko ne dañuy wax li nga xam ne moo di dëgg. jàpp leen ne les Sénégalais Ousmane tey la leen gën a gëm. tey la gën a yaakaar ci yéen. mooy ñaari choix moo amoon. entre ñu ne réew mi mënatuñu. dañoo tële. entre Ousmane jox confiance ñi nga xam ne moo di réew mi. réew mi delloowaat ko confiance boobu ngir ñu mën a def demaat réew mi. mooy bépp Sénégalais boo xam ne dañu naan la 1% yi nga xam ne moom la ñuy jël. nekkul ne dañ koy def seeni poste ci réew mi lañ koy def. beneen bi mooy l'idée plan de redressement bi. li ni mel réew mënu ko woon xalaat mooy nan ngay tegee plan de redressement boo xam ne. ceeb bi du yokk naan bi du yokk. fa ñuy dëkk du yokk. mais def nga de telle sorte que ci loo xam ne ba nga ko xalaatee ba maanaam ba pare day am njeexital ci réew mi. mooy tux bi. au moins ñu bëri dinañ fa jaaree mën a xool nuñ koy wàññee. moo di li nga xam ne moo di jeu hasard yi. mooy au moins nit ñi dinañ xool na lañ koy wàññee. te aussi day foofu moo ci am solo ci mbir mi. les Sénégalais nañu xam ne modèle économique bi Ousmane andi buñ ci àndee réew ma dem. mooy suñu Sénégal kenn duñu ko defaral ñun ñoo koy defaral ci ñun. Ousmane nag jox nañu confiance boo xam ne jàpp naa ne fii ak suba. bépp Sénégalais moo waroon di génne ñaar téeméer. dañuy fay bor bi. waaye dañuy defar li nga xam ne moo di réew mi. entre nasaraan si. entre ñun réew mi. ñu gëm réew mi. Ousmane tànn na. ñi mu tànn mooy Sénégal. est-ce que ñun nag dañ ko cee war a bax non non. tey la Sénégalais yi war a gën a xam ne mbir bi day dem. beneen bi nag wax dëgg yàlla jàmbaar. man du ñu waxtaan ab réew moo xam ne day avancer ak lu koy développer. et tu me dis ay ñaxtu national sincèrement maa la ko ñaan rek amatuma temps ñooñu. lenn rek la ñu mérité. ku ne boor bi amul ñu dóor la ci kaso bi. c'est la réalité man naa amati temps nit ñi sàcc suñu alal. def fi lañ fi def ma ñàkk fayda toog fi naan man maay argumenté ay ñaxtu. non non lenn lañ mérité. et que ñu rendre compte. mooy des personnes yi nga xam ne dañoo dajaloo bëgguñu réew mi. bu Sénégal bokkul ci démocratie. fi ñu toll nii. beneen réew mu ñu tolloon. ñëpp ñooy doon benn say. dañoo nekk ci guerre. pour defar réew mi.
dañoo nekk si guerre pour defar réew mi. moo tax kuñ ca jàpp xam nga loo mérité kaso. mooy ña daje tey mooy bu guerre amaatoon. ñoom ñooy wax fan ngay jaar réew mi taal ko. ñii ma gis. du ñoom ngay àndal pour dem defari Sénégal. ngeen sàcc ngeen luubal ngeen rey. après ngeen pare ngeen yéene woote ñaxtu. les Sénégalais malgré li ñu dund yëpp ñoo ngi xool idée bu ñuy teg pour réew ma dem. et que les mêmes personnes ñu ne ñoom ñooy semer terreur si réew mi. non non bokkul si démocratie. li leen préfet bi may dafa bëri. ñaar moo mën a am que ñooñu ñu respecter les Sénégalais. mën ñoo raser les murs. dëmm rey ñu ba pare jaale ñu mënul am si réew mi. jërëjëf. jërëjëf Daouda Djigal Cheikh Oumar Talla yow itam sa jàngat ci Ousmane Sonko li mu doon wax ci économie bi naka lañ koy defaraatee ba mu tege ci axe waaye itam ak manifestation d'opposition et la sortie de Bougane. waaw mais c'est que laaj boobu nga wax dafa ne pour la transformation économique bi ñu soxla. il faut ñu am des ressources humaines. de qualité. mooy les compétences. man loolu laa gëm parce que damay faral di wax ni. ñun ñi nga xam ne dañu def management bu ñu doon def ressources humaines dañu doon wax ni bu njëkk ba nit ñi dañ doon dem ci capital mais liñ doon njëkk a xalaat mooy le capital financier mooy ndax am nga koppar yi beneen bi mooy ndax am nga jumtukaay mais dañu dem ba fàtte ni li ëpp solo li war a nekk au cœur d'un projet mooy le capital humain parce que doomu aadama rek moo mën a defar réew mi chinois du ko defar anglais du ko defar turc du ko defar doomu réew mooy tabax réew mais pour ñu mën a tabax réew il faut que ku nekk nga am ci contribution qualitative et pour avoir cette contribution qualitative il faut des compétences il faut de la qualification parce que tey man dama gëm ni comme réew mi sunu ressource principale du pétrole wala gaz mais c'est l'humain ñoom bi ñu wax seen vision 2050 ils ont parlé de capital humain et aujourd'hui booy xool tey li ëpp ci population bi ay ndaw lañ 70%. La preuve barki démb ndaw si jaay xeesal xaw ma jooju galaw lefar fàq yëpp dem fa la qualification parce que tey même sunu sœurs yi jigéen ñu bëri dañ leen réduire ci benn qualification make-up ngay defar wala coiffure ngay defar alors que tey quand on parle de qualification et de compétence fii ñu bëgg a dem lan moo ñu fay yóbbu am nañ pétrole am nañ gaz nan la ñuy tàggatee suñuy ndaw tàggat suñu nit ba dañuy am assez d'ingénieurs ci wàllu pétrole ci wàllu gaz jàng beeg jàngale bi nan lañ koy tourner pour mu tourner vers cette économie beneen bi li daf il l'a dit rapidement comme temps bi daf ñu xoj parce que sur le plan de redressement gis nga en Europe sooy xool dañuy dem taxer produits yi nga xamante ni nekkul produit essentiel parce que tey li nga xam ni mooy farata ci li ñuy dund ceeb dëwlin meew dund mais tey li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum sàngara dañ koy taxer li jëm ci wàllum tux parce que deux mesures la benn bi dafay nekk mesure boo xam ni dina tax nit ki mën cee génn mais beneen bi li nga xamante ni dañu gis ni xaalis bi ñuy capter ci wàllu loterie yi kartum xaalis gi ci téléphone yi